sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak benn ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bés bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra, yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu boroom nee na, maa ngi ci sama njortul jaam te it maa ngi ànd ak moom saa yu ma woowee. xadis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiallahu anhu an annabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna allaha yaqul ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida daani. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h34, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h49, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. aman jafani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.